ñaari daayira bu fukki daayira yu dajalaan te jamaa dina baax a dem fa rek kii nii sax da laa mujj fekk ne leen ñu leen di sant bu baax gannaaw buñ leen nuyoo sant gu mat sëkk gis nañ yitte taalibe yi ni ngeen ci nekkee bu baax a baax te loole doxin bii ngeen di dox ni ngeen xam ne mooy doxin wi ñu war a dox ñe dama leen a murit bu ne war naa xam lan mooy yoonu murit war naa xamit kan mooy sëñ Tuuba war naa xamit baatu muridullahi mooy lan mooy yoonu murit diine l'islam dafa séddali ko ñetti xaaj liimaan l'islam lihsaan gëm yàlla ak jëfe ndigali l'islam yi mooy l'islam muy julli juróom natt asaka woor dem Makka loolu mooy l'islam ihsaan mooy rafetal lool yi teg ko ci yoon ihsaan moom yi nag ci la tasawuf génne tasawuf mooy lu sell mooy ixlaas loolu nag da ngay daal di bëreeg bakkan di jihaad ak bakkan ni ko l'islam santaane bàyyi lu bon di def ndigali l'islam yëpp nga di ko def tere yëpp nga bàyyi ko loolu mooy li nga xamee ne bii mooy diine l'islam loolu mooy tasawuf nag ku ne yaa koy defal sa bopp waaye kenn mën la koo defal ndax mooy tàggat bakkan da ngay taqoo ak xiif taqoo ak mar taqoo guddi ngay julli wala ngay jàng alxuraan wala ngay sikkar beru nit ñi doo dugg ci li ñuy def sànni àdduna fee doo ci am soxla loolu moom mooy tasawuf loolu ku ko def ku nekk yaa ngi daal di nekk ci tarbiyatu nafsiya nag mooy sellal bakkan tarbiyatul aqliya mooy jàngal xel nga jàngal ko ba mu xam tarbiyatu nafsiya mooy sa bakkan nga tàggat ko tàggat bi ba mu làgg ci ak jaamu yàlla fas yéene du mooy yàlla fas yéene di sellal waxtu bu mu nekk loolu yi mooy cosaanal ab tarixa sëriñ soose yëpp nag ku ci nekk ci kitaabullahi nga sukkandiku woon sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee daal sukkandiku ci kitaabullahi sukkandiku koo xam ne kenn mësu koo def sukkandiku it ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sukkandiku koo xam ne kenn mësu koo def lu ñuy daj ci loolu yi nag sëñ bi daj na ko daj na ci loo xam ne lii nag kenn mësu caa daj loolee bañ a xeexoon doon ànd ak sallallahu alayhi wa sallam sax def na lu raw xeex boobee loolee mooy yoon wi ku ci nekk ku nekk it war ngay jéem a not sa bakkan war nga jéem a it di xamlu di tege ci aw yoon di muñ nattu sun borom yi nga di ko muñ sag ñàkk nga di ko muñ say tawat nga di ko muñ say yëpp nga ku la tooñ nga di ko muñ lépp nga di ko muñ te xam ne sun borom moom mi ngi ne la jàkk te mën naa te du ànd ak koy tooñ mukk kon ku la tooñ ku nekk jërul nga di fayu bàyyi rek sun borom ndax nee na wa maa li zaalimiina min ansaar ñiy tooñ de duñu am dimbal mukk kon nag delluwaat ne in yansurkumullahu fala xaaliba lakum bu ma leen dimbalee de amul ku leen mën a not kon loolu yi da ngeen di sax ca loolee te bañ ko booleeg dara loolu yi mooy tasawuf sëñ Tuubaa yi daal di ñëw nag daal di ngir moom yi muy ñetteelu xaaji diine mu dox ci doxin waxe ne kenn mësu ko dox man ci ñëpp ba am ci lii mu am kon war na murit bu nekk it di jàng loola ak di ko jéem a jëfe loole it ku nekk danga koy defal sa bopp bu defee ne kenn mën na la ko defal raamalub sëriñ di su ko ca jële joxe addiye di su ko ca jële ku nekk moom tàggat bakkan moom ku ne yaa koy defal sa bopp te yàlla it kenn mënu ca am dara lu yaa koy tàggal te yaa koy wutal sa bopp
sëriñ ba gën a matub sëriñ dalay teg ci yoon ba nag di la dàqal saytaane waaye nag yaay defal sa bopp nag mu door a sëg am na loo xam ne ku nekk yaa koy defal sa bopp julli ku ne yaa koy defal sa bopp kenn du la ko defal woor ku ne yaa koy defal sa bopp kenn du la ko defal xiifal sa bakkan yaa koy defal sa bopp kenn du la ko defal téye soo làmmiñ bañ a dugg ci jenn wax ku ne yaa koy defal sa bopp diis la ko defal bañ a jaxasoo nit ñi beru yaa koy defal sa bopp kenn du la ko defal te foofu fi la ñuy jaar ba gindiku li ci des moom diisu ci gindiku wala dana yaax lool murid bi na xam ne bëgg a àgg ci yàlla na ko tax a jóg moo tax mu wutib sëriñ kuy wutib sëriñ ku nekk da ngaa bëgg sëriñ boobee teg la ci yàlla ndax ab sëriñ yorul lum lay defaree yàllaa yoru defar waaye keneen yorul ko te loolu yi lu naqaree wax fii mu ne la ndax murid benn murid bu ndax sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne kuy defare la waaye fi mu ne ci defaruk suñ borom lay defare sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dane man yuti rasula faqad ata Allah ku topp yonente bi topp nga ma loola mooy ndigal yi ma ko joxe woon ku ca nekk ku ne mel na ne topp nga ko waaw kon fi mu ne it saa boo nekkee ci ndigal yooyu nag defaru daa tàmbalee defaru waaw ndax am na foo xam ne ci alquran da ko ne innaka la tahdi man ahbabta mënulaa jubal kenn maa jubale kon te loolee boo toppee foo xam ne fii am na foo xam ne da ko ne innaka la tahdi ila siratil mustaqimin da nga tege ci aw yoon mooy li ma la sant nga di ko def sant nit ñi ñu di ko def loolee kon yaa leen teg ca yoon wa ndax ba ma la tegee ci yoon yaa leen tegaat ca yoon wa kon yow it yaa ngi jubale ndax la may jubale ca nga yor di ca jubale kon loolu yëpp buñ ko defee daal di tàmbalee gis doxin bi li ci dege nag njuumte la njuumte jooju nag ku nekk da koy war a dindil boppam bu baax a baax a baax te delluwaat di jàngal Alxuraan di jàng xasaayid yi téere yi sëñ bi taalif muy téere yi lislaam yi nga di ko jàng saa su ne di ko jëfe na nga fexe ba xam nañuy jullee mi ngi ci téere yi nañuy wooree mi ngi ci téere yi nañuy nattee asaka mi ngi ci téere yi lépp sëñ bi def na ko ay téere yi te jàppandal na ko ba ku nekk boo ko yër daal di koy xam nooy dëkkee sa moroomi doomu aadama lépp sëñ bi def na ko jikko yooyu demal ci Masaalikul Jinaan nañuy xamee yàlla demal ci Mawaahibul Quddus nañuy jaamu yàlla demal ci téere yi ci def tasawudu sixaar tasawudu subaan jawharu nafis yooyu yëpp ma nga ca tasawuf demal ca Masaalikul Jinaan ak yeneen ya demee nekk moom yëpp sëñ bi taalif na ko kon da nga daal di gindiku daal di tege ci aw yoon li ci tege fu la nit waxee dara wax googee bu fekkee déggoo naag li sëñ Tuubaa bind gëmal loola te xam ne sëñ Tuubaa li mu génnee mi ngi ko génnee ci kitaabu laay ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi ndax bu génnee boppam dafa andi kon diine boppam te sëñ bi andiwu diine boppam loo seen rek mu di ko mu bind ko ci alxuraan lay bàyyi ko ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man nga moo xam nga loola moo xam-xamoo loola waaye sëñ Tuubaa foofu la tibbe kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla gi te na ànd ko xam góorgóorlu lool ci bëggante te jàppante te bennoo góorgóorlu lool itam ci seenu taalibe gi nag mooy lii ma leen wax rek lépp lu sa borom digle nekk leen ci lépp lu mu tere ba leen ko te ngeen bëggante te jàppante loole bu ngeen ko defee yéen a ngi dox doxin wa Sëriñ Tuubaa gën a bëgg ci doxin yi leneen lu man di doon nag lu xew la léegi yëngu na lool ba ku nekk yi jàng ca waaye li ñu bind daal mooy li wér te na ngeen góorgóorlu borom yi àlluwa ngeen yéen a ngi jàng ngeen di yéri loola di ca sukkandiku bu baax a baax te di ko teg ci yoon da ngeen nekk ca loola adduna si la ma leen daa wax rek adduna moom liggéey képp ay tax mu tege ci yoon àllaaxira jaamu yàlla rek mooy tax mu tege ci yoon
adduna kenn du ko defaral kenn ku ne yaa koy defaral sa bopp ni nga xamee ne yaay futtiku ba sa këru adduna baax kadalika àlaxira yaay futtiku ba sa këru àlaxira baax kàddu bu ngeen demee na ngeen sax ci lii doy na sëkk lu mu guddi gudd jëfe gi rek am njariñ ndax lu mu guddi te jëfe woo amul njariñ ndax dégg yi nettali képp la waxtaan yi moom mi ngi mel ni rek boolib ceeb ñu teg ko fi sa kanam nga tàmbali na lii de morsa yàpp la lii de carotte la lii de ñambi la lii de nawe la lii de leela lii de leela waaye du tax nga tibb doo regg mukk waaye ki nga xamee ne nag loo joxoñ mu daal di kuy tibb lekk mooy kiy jëfe képp mooy regg waaye fi mu ne ndab li luñ la ko limal te lekk ko du tee nga xiif te li je ndab li lu mu bari dañoo bañ nga xiif képp la waaye boo ko lekkut faaw nga xiif moo tax lu baaxit buñ la ko dee waxit nga defee ne dégg gi am na njariñ waaye jëfe gi de mooy tax luñ la xamal ndab li ci ne te lekkoo sa xiif du dañ loo ko umpale te lekk ndab li sa xiif dañ mooy jëfe ngeen demee na ngeen góorgóorlu ci jëfe rek ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm siyaare bi gis nañ ko sunu borom faye lu kawe seen jot wax di lépp xam nañ ne yéen a ngi ci daara ku nekk ci daara di jàng mën naa bañ a gi seen taalibi gu mat ñëw fi waxtaan ak man ba noppi ma jox leen lu ngeen yóbbu seen kër mooy li ma waroon taalibi gu mat gay tax ngeen dajalewaat seeni addi ñëw di ko fi di boole jàng xasaayid yi ak addi yàlla ma ndax ma jëm